dal leen ak jàmm ci seen chaîne Léebal Ma. tey nag dañu fas yéene ñëw ak yéen ci histoire benn xale bu dëggu bu jub bu tudd Anna dëkkoon ak ñaari xaritam Daba ak Kumba. léegi bés daal di jot yaayu Daba jënd kado bu rafet jox ko Daba muy crayon. Daba kontaan nag yàkkamti ko woon xaritam yi. léegi bi mu xëyee ba war a dem jàngi yaay ji gunge ko ba ci buntu bi mu daal di jël crayon bi muy kado bi ko yaay ji jënd daal di koy dugal ci biir saak bi. léegi si la yaay ji ne ko waa ma foog ne kado bi koy téye boo demee wan ko sa xarit yi. mu ne ko déedéet yaay, kado bi dama koy dugal ci sama saak bi ndax damay ragal mu wadd te su waddee mën na yàqu mën na damm mën naa ko ñàkk. léegi niki noonu mu kontaan daal di ne yaay ji jërëjëf yaay Anna kado bi rafet na. léegi nag bis bi noonu la ñëwee mu daal di dem jàngi. bi mu eggee seen classe mu ne Kumba ak Anna am na lu ma leen bëgg a won. mu daal di ubbi saagam génnee crayon bi daal di leen koy won. ñoom ñëpp naan ko crayon bi moom rafet na di lii poupée la wala crayon. mu ne leen lii poupée crayon la. léegi Kumba ne ko dooma abal ma xool. mu ne ko déedéet su ma la ko joxee danga koy yàq. Kumba ne ko waaye téye rek lu tax mu mën koo yàq. léegi ñu toog ba si yàgg récréation bi daal di jot cloche bi sonné ñu daal di génn. élèves yëpp génn ba mu des Daba. si la Kumba ak Anna ñëwee di ko jël si. dem na ko kañ dem foowi. mu ne leen déedéet duma dem foowi damay toog damay nekk di foowi sama crayon bi. léegi Kumba ne ko boo ñëwul ñu dem foowi damay jël sa crayon bi daal di koy damm. mu ne ko Kumba bàyyi li ngay wax. mu ne ko man damay foog yow rek. si noonu lañ waxtaanee ak moom ba mu nangu ànd ak ñoom dem foowi. bi cloche bi sonewaatee ñu daal di duggaat classe. noonu bi ñu ñëwee Daba ubbi saagam gisul crayon bi mu laaj Anna ak Kumba. ñu ne ko ñoom gisuñu ko. ñu ne ko gisuñu ko seet te nga seet ci sa biir saag. mu seet ba sonn gisu ko. léegi nag mu daal di jóg di jooy. léegi bi mu waxee loolu maîtresse bi daal ne ko te nga seet sa saag bu baax ba seet nga fépp wóor na la ni la dañ ko sàcc. ne ko waaw ndax fii laa ko defoon ci biir saag bi laa ko defoon te léegi newatu fi. léegi madame bi ne ko comme noonu la léegi da ngay génn ci biti nga dem seet sa crayon ba xam waddu. léegi Kumba ne ko ñu ànd ak Daba ñu ànd ak moom génn dem seet ci biti seet fu ne waaye gisuñu crayon bi. ñu ñëwaat léegi bi mu ñëwee ne madame bi man leer na ma ni dañ koo sàcc ndax crayon bi nekku fa gisuma ko. madame bi ne ko léegi dinaa laaj wax xale yi. mu ne xale yi képp ku gis crayon wu Daba bi nag ñu ko delloo. léegi nag si la cloche bi sonné ñu wàcc ñibbi seen kër. léegi bi Anna ñëwee toog nag ci néeg bi di jooy. yaay ji daal di ñëw ne ko Anna kañ dem reer. muy jooy yaay ji ne ko lu xew. mu ne ko man de yaay xam nga ni man duma sàcc. yaay ji ne ko man xam naa loolu. mu ne ko tey bi ñu nekkee classe crayon Daba dafa wadd. léegi ma daal di koy for nëbbu ko pour foog moom. waaye bi ma ko dencee noonu rek bala bëgg ko delloo mu daal di jóg di jooy ne dañoo sàcc crayon bi. léegi man xamatuma lu may def. ma ragal koo delloo ndax su ma ko joxee dañ naan man maa ko sàcc moo tax. yaay ji ne ko yow bul xalaat bul déglu li nit ñi di wax. mu ne ko du bëgg nga sa xarit bi moom mu kontaan. mu ne ko waaw. mu ne ko kon delloo ko crayon bi nga wax ko mu baal la. léegi Anna ne ko te xam naa ni même su ma defee loolu Kumba ak Daba dinañ ma bàyyi.
yaay ji ne ko loolu ngay risque boobu nag ngay jël nga wax leen li nga xam mooy dëgg de boo ko waxee donte dinañ la mere waaye mujj gi nañ ànd ak yow xam ne nit ku dëggu nga te li nga wax looloo am. mu ne ko yaay waaye man dama ragal gunge ma. yaay ji ne ko déedéet demal yow kese ndax su ma la gungee bu ëllëgee yow doo mën a defal sa bopp dara su ma fa nekkulee. mu ne ko nag demal man yow laa àndal. noonu la Aana xëyee daal di dem école. mu demee génne crayon bi ne leen gis naa crayon Daba bi. léegi nag si la daal di ñëwee daw si jël crayon bi ne ko jërëjëf Aana gis nga crayon bi. mu ne ko foo ko foree foruma ko de. léegi bi mu waxee loolu ñoom ñëpp di ko xool naan laay. Daba ne ko looy wax nii. mu ne ko waaw ndax démb bi ñu jógee cours récréation bu duggaat ci classe bi ci laa gis sa crayon bi wadd ci suuf. mu ne ko ndax bi ma ko jëlee noonu ko bëggoon koo nëbb rek pour ñu foo noonu ma tiital la def ne dañ koo jël si nga jógee daal di ni dañoo sàcc sama crayon léegi nag dal koo delloo. ci lañ nekkee di ko yuuxoo ñoom ñëpp naan ko danga sàcc crayon bi. léegi si la madame bi ñëwee ne leen wax ji doy na. mu ne leen xanaa xamoo leen ni Aana mii su doon ku bon du delloo crayon bi. mu ne ko te pourtant de indi na crayon bi daal di leen koy jox. madame bi ne leen ndax mënoon na ñëw rek ne leen dama for crayon bi fii ci suuf. waaye moom deful loolu ndax yomb na torop di wax ñeneen ñi seen erreur waaye nangu sa erreur nag dafa jafe te moom loolu la def. madame bi ne leen dama leen di laaj ndax Aana mi yéen ñëpp seen xarit la ba pare élève bu mën jàng la teg ci nekk ku baax. léegi nag xarit yëpp commencé naan dëgg la moom dafa mës a baax xaritu ñëpp la ba pare dafa nangoo jàng. madame bi ne Daba dëgg la sax donte cadeau bi bëgg nga ko lool waaye loolu warul tax ngay jiiñ fii kenn sàcc. bu ëllëgee bul defati lu mel noonu. léegi Daba tamit ne ko maa ngi jéggalu bu baax madame man mii maa tax Aana ragal a delloo crayon bi ndax keneen ku mu doonoon tamit dinga ko ragal a delloo ndax dangay ragal ñu jiiñ la sàcc. nit ñi nga xamante ne dañu am courage accepter seeni erreur lu am solo la. gis ngeen bi mu demee wax ak ñoom dëgg bi ñëpp daal di koy naw ñëpp daal di koy respecté. moo tax wax dëgg wax li nga def te nangu ni juum nga lu am solo la. jërë ngeen jëf ci déglu bi.